le 30 danañ gis lu raw ñoom la ñu gisoon ci mbooloo muy génnaat xaw ma nag nit ñi lu ñuy def ak ñoom waaye dañ ni mbooloo mi danañ génn moom emprisonnement yi jàpp nañ ne moo di yar nañu du yar kenn ñoom fi ne nii amuñ benn moyen benn méthode boo xam ne maanaam mën na leen tax a jotaat seen nguur est-ce que actuellement nii est-ce que Macky Sall actuellement nii Macky Sall ma ngeen xamoon la Macky Sall kilifa gu toll ni moom Macky Sall dara nga ji ko yàlla ji Macky Sall Amadou Sall ci sa wet magam jëmm Macky Sall yow Omar Touré moom ci Sénégal moom mooy doom joxe ne mooy gaa yi naan kenn bëggul képp la kenn bëggul mooy état bi fu lu mu ca dem di ko lijjantee ko dox ko wax maanaam koo xam ne boo tegoo ci yoon sax ñu jaare doole teg ci sa kaw insiste bokk na ci dafa gouvernement day jàpp ne bu Sonko toogee ne nan fu ma neex laa jaar dana lancer défi faaw dañ koy defaat bu ñu ko defaat loolu la indi ndax dañuy bëgg defaat ko mu réussir ñu xam ñu ne loi xaw ma dan kenn féedu kanam kenn féedu ko kaw force restera à la loi yooyu la ñuy imposé yooyu mooy nekk seen tête. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu Cheikh Ahmad Tasrif di leen siyaar bu baax di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñuy topp ci ñaari chaîne yi di info 221 ak Buzz 221 HD. di leen siyaaree ñëpp di leen wax ne gëjoon nañ leen a gis te namoon leen lool waaye itte yi rek lépp ci benn liggéey bi muy liggéeyu réew mi rek waaw ndax réew mi ku ne xam ne nii mu tëddee moom jóg jot na waaye nit bu fekkee da ngaa waxante woon ak moom ci fukki at ak yaar mu dem fukki at ak benn nga gis ne maanaam men jenn wax wala benn signal wala jenn jëf wala benn mandarga muy wane ni kii fas na ne respecté la ngeen waxante woon wanewu ko doxewu ko waxewu ko taxaw temm day jot waaw léegi nag bu fekkee ne jàll na ci forcing bi muy def day jàpp ne sénégalais ñoom du ñoo ñuy joxe réew du ñoo ñuy xañ kenn réew te su boobaa rek ñu ñàkk nañ suñu kàddu suñu voix day defe ne booba doolee ko joxe day defe ne booba ay gendarme ko joxe ay police ko joxe loolu tax nag ku ne war a takk taxaw tem loolu nag moo waral ngeen koy ñëw gis ci yooyu rek lañ nekk liggéey boobu rek jërëjëf sëñ Modou ginnaaw bi nga nuyoo ñu profité ak waxtu wi rek di jàll ci suñu première question muy arrestation ciblée yi nga xam ne jamono bii ñu ngi koy nemmeeku ci jamono bu nekk muy waa Pastef jamono bii seen chargé de communication yi ak nit ñi nga xam ne ñu am importance lañ ci Pastef ñi ràññee ko ñu leen arrêté lu bëree bëri sa gis-gis ci arrestation yooyu noonu lu muy doon sëñ bi. waaw sa arrestation yi du dara li tax du dara mooy leader yi ñu arrêté du problème bu ngeen fàttali ko ni ma ko daan waxee ci taarix bépp organisation bu jóg di fekk fi organisation boo xam ne état la ñu ne organisation bii li muy doxal baaxut dafay war a jógee xam nga dèjà kooku moo yor gànnaay moo yor xaalis moo yor lépp la muy jëkk a jëfandikoo nag mooy xaalis muy xupp muy Sëñ Tuubaa naan nit ñoom dañ lay xupp soo bañee ñu xapp la soo bañee ñu xëpp la nee na xëpp mooy dañ lay ragal loo mbir tax wiifu naas ngir ñu moytu atte yi ngir xam ne bu dalee seen kaw du baax bu defee nit ñi naan yatu buur loolu waxi caaxaan képp la bu sottiwul nag ñu xëpp la xaalis bu sottiwul nag dañ lay xàpp mooy rey la léegi nag bu ngeen gisee arrestation yi mooy ñoom jaar nañ ci première mooy xupp Ousmane Sonko gi mu àndal traité leen comme ay force spéciale traité leen comme ay rebelle traité leen comme ay nit ñoo xam ne ay gëmuñ gëmuñ daal république bi ñu respecté wul institution yi lañ te fekk ñoom ñoo ci gën a jëf-jëf ci tool noonu yi ñoo xam ne boobu jàllul ndax nit ñi résisté nañ boobu jàllul ñu indi nag li ñuy wax gis nga ko xale yi bi ñuy manifester ñu leen daan rey xam nga rey gi ñu leen daan rey wàññi ko na ndax mois de mars rey na 14 personnes bu dee bii ñaari nit ñoo ci deewagul c'est-à-dire koo xam ne ñoom rey gu du itte kon léegi comme weesu nañ xupp gi ak rey gi léegi weesu nañ xàpp gi itam ak joxe alal gi léegi fan lañ toll mooy jéem a emprisonné nit ñi emprisonnement bii ñuy def nag du jariñ dara moo koy faral di wax di ko waxaat mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam keroog ba ko Salayxa meree da ko ne da nga ànd ak man ci li may bëgg soo ko mënulee la in lam yafxal ma amruhu la yasjunanna wala yakunna min ash-shakirin kon mooy emprise boobu war deful li ma lay wax dinaa la tëj ci prison bi Firawna ne nee noonu Moussa bu fekkee ne bay was wax ji dinaa la tëj bu ko defee nga bokk ci minal masjuuniin ñi nga xam ne ay prisonniers lañ ñu tëj leen day mel nit ñi saa suñu amee sa problème rek emprisonnement lañ ci def waaye ndax Sulayxa tëj gi mu tëjoon Yuusufa ndax loolu am na ci satisfaction bu mu bëggoon amu ko ci ndax Firawna ba mu dana tëj Moussa tëju ko mu jigi de waaye ndax bu ko tëjoon dana am na mu bëgg déedéet Xaadimu Rasuulullaahi ndax emprisonné wu nañ ko bañ ko emprisonné ndax emprisonnement ba tax na leen am nañ bëgg ma ne déedéet ñu bari ci ñoom boo doon lim fii ngay fanaan tëjum kaso moom yàqul dara te yàqul dara ci boppam te soo di prochaine ci ngay xamee ne tëjum kaso mi du dara léegi nag arrestation yii nii xam nga fan la doon jariñee moo ñu arrêté képp koo xam ne jàpp nañ ne bu ñu bëggee faagagal Ousmane Sonko da nga taxaw te loolu maa amuñ prison yu mu xaj sax amuñ sax personnel bu leen mën a jàpp ci ay gendarmerie police
kon arrestation yi gëlëm képp la jàpp ne it lii moo fi des ci lu ñu mën a def moo fi des comme moyen bu ñu mën a jàkkaarloo gars yi ndax dem nañ ñoom dem bataille médiatique sottiwul ñu dem ci ñoom bataille religieuse sottiwul ñu dem ak ñoom ci bataille et cetera loolu lépp sottiwul léegi nag bataille emprisonnement ci lañ nekk bataille du sotti rek la ko jiitu woon na lay demee rek lépp bu demee day mujj rek waa an man suuran pënd buy saaroo képp lay mujj waaye nit ñi bëgg moom danañ ko am ndax ñun li ñu am ñoom muy seen ak bëgg muy yërëm du doxal di def la leen neex loolu ñun ñii la doonoon suñu bëgg ñu jox leen ko kon waroon ñoo xam ne bëgg ga ñu amoon jox leen ko bëgg gu ko raw te am nañ ko jëlee ko seen loxo te kattan gañ leen ko joxe woon kattan gu ko raw buy tax ñu mën ko nangu ñu gaar suñu loxo te danañ ko nangu nag moo tax lu ñu mën a def dañ ciy ñaaw rek Ablaye Wade jiitu woon na ko di ko def Abdou Diouf jiitu woon di ko def ak ñeneen ñu dul ñoom Firawna daana ko def te ñoom ñëpp bañu ko defee amul ku ci am satisfaction mbir yi daal ñu am satisfaction ci mbir yi moom ñu jël mbir yi teg ko ci yoon ku mel Nelson Mandela bañ ko gars yi jëlee am emprisonné ko 30 ans est-ce que loolu yàq na ci objectif am dara waaye keroog day Nelson Mandela bi mu jëlee nguur ga doxal ko ay quelques années ne man damaa màggat man duma doxal état yaa ngi dégg ne jël leen seen état nit ñi ne ko duñu jël état bi jël ñu état bi ngir yàlla ñu war koy jooy na ko jëlal état bi te mënu leen mën a duma téye état loolu mooy lu ñu Macky Sall mënoon a jaay mu safe suñu jaayoon ak maandoo ko jubal suñu ne état baa ngi ne ñu ne ko jëlal waaye bu ne maanaam état bi moomu tuddoon ko ca du ma ñax laa ci def dana xam ba xam moom Macky Sall moom nguur gi ba faaw da koo doon wala ñun ñoo ko joxoon te xam na ne nag du yomb ci moom arrestation yi daal maa ngi leen di xamal ne arrestation la yoo xam ni du doon lu xam du koy servir du ko jariñ dara du ko servir ci dara du tee itam nit ñi détermination yi ñu amoon danañ ko am buñ xuppee nag lañ ci jublu ndax boo gisee vocabulaire la yu ñuy fent waxoon nañ ci jamonoy maata ba nañ ne boo yi génnoon voilà duñ booy Ousmane Sonko boo yi génnoon dañ leen tëj boo yi génnoon waaw kii bee doxoon Covid bi ñu tëj leen loolu tax ñu génnoon ngir rek bëgg buñ eggaatee ci beneen manifestation yi kenn ku ne xalaat ne en tout cas mbooloo moom ba doon sukkandiku ba tax ma am fitu génn mbooloo moom duñ génn ndax Ousmane Sonko doxul leen woon a génn su boobaa nag kenn bu ñëpp maa si xalaat loolu da ngay génn ci mbedd mi doo gis kenn waaye loolu nit ñi toppuñu leen ci ndax nit ñi leen di génne du seen xalaat sax moo leen di génne li leen di génne lu ñu xamul lu mu doon la mooy lu yàlla bëgg a jeexal te faaw mënu koo jógee ci asamaan di yónni kenn du ko jeexal nit ñi lay def ci ñoom lay taxoon ñu fal Macky Sall nit ñi laa def volontaire ba jeexal loolu rek loolu moo waral nga gis nit ñi génn lii man maa la ko wax sëñ bi bindal le 30 danañ gis lu raw ñoom la ñu gisoon ci mbooloo muy génnaat xaw ma nag nit ñi lu ñuy def ak ñoom waaye dañ mbooloo mi danañ génn moom am bidesonnement yi jàpp nañ ne moo di yar nit ñi du yar kenn ñoom fi ne nii amuñ benn moyen benn méthode boo xam ne maanaam mën na dana tax a jotaat seen nguur suñ defaloon réew ba mu benn palais fii nit ñu toll sax dawal nañ te lañ fiy jóge buñ jëloon lim bu toll ne bi ñu arrêté ñu rey ci lu mat fukki limam du tee dañuy dem nit ñi si loolu taxul na dëpp kon loolu maa ngi leen xamal loolu du loo xam ne lu leen di apporter dara du leen apporter dara jërëjëf sëñ Modou ñu ñëw directement rek ci avocat bi nga xam ne dooleeku waat na ci avocat yu Ousmane Sonko yi jugee bitim réew nekk français te nga xam ne war na ñëw teew ci projet bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy le 30 bi waaye itam ñu boole waale ci beneen question rek njëkkanteeg temps bi muy réquisition bi nga xam ne avocat yi Ousmane Sonko yi defoon nañ ko Cour suprême ngir juge Mohamed Diop bi nga xam ne moom moo yor dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ngir ñu soppi ko ndax dañu ko wóolatul Cour suprême rejeté na loolu nga xam ni ñoom demandé woon nañ ko sa gis-gis ci avocat boobu dolleeku ak li nga xam ne moom la Cour suprême def ci demande boobu lu ñu doon. loolu moom ba tey ma koy wax rek Cour suprême moom lañ ci doon bett mooy ñu jël demande ba daal di koy accepté ne kon nañ ko fa jëlee. loolu lañ doon bett waaye li ñu def moom ba tey règle générale rek réew moom ku fa nekk di président loo bëgg lañ lay defal ñoom Macky Sall de moo ko wax. Macky Sall nee na Cour constitutionnelle Abdoulaye Wade dana jox xaalis ak terrain moo tax ñu def li ñuy def comme Macky Sall mën na siis moom mën nañ koo ger te moom moo yor xaalis di gere kon moom xam na fi ñuy jaar di gere te moo tax loolu bu fa jaaree ñun war nañoo xam ne rek lay demee ndax Macky Sall la ñu ko wax di tey ji ku dugg ci internet bi gis waxe Macky Sall jooji léegi nag loolu yi nga xam ne ñoom moom lañu fay jëlee Mouhamed Diop boobu yi ak ku mu mën a doon ci ñoom liñ bëgg munta ne weñ cee tuuti ay juróom-benn juróom-ñaari nit mën nañu empêcher ñun Sénégalais ñoom ñu doon gor ñun ñu doon jàmm dañuy wax munta ne dañuy sonal seen bopp képp lu ñu feex ak lu ñu jéem ak lu ñu bëgg ñoom nañ ko jéem du sotti tey te bu alxames ca ngoon danañ xam ne liñ bëgg amuñu ko alxames ca ngoon danañ xam ne liñ bëgg amuñu ko kon ñoom loolu buñ ci sonn léegi nag avocat yi ñoom bañ koy def itam xamoon nañu réquisition bi du jariñ dara ndax la ko jiitu woon Ousmane Sonko ñaata plainte la déposé ci table procureur ñaata plainte la déposé et cetera ndax plainte yooyu jur na dara ba mu koy plainte itam xamoon na ne du jur dara waaye xam nga lu ci jublu def waree xam ba waa réew mi xam ne li mu naan leen état de droit amul justice amul loola pour nit ñi xamee ne maanaam lii may dugal waroon nañ cee waxtu waxoon ci kon lii rek firna la jën li ma leen di wax ne ñii teguñ seen mbir ci yoon mbir mu tegul ci yoon avocat yi itam aussi la même chose ba ñuy dugal tam ñoom gis-gis boobu lañu amoon xamoon nañ mbir mi du leen satisfaire xamoon nañ ñee duñ def yoon waaye lañ bëgg mooy seeral nit ñi ne lii gis ngeen ko lu dul yoon du yoon te lu dul yoon lañ fa nekk tam la ñuy jëflante ak ñun léegi nag avocat bi nga xam ne ñëw na ñoo doolee ko ci avocat yi lu am solo la lool sax
ndax xam nga guerre dafa dépendre ci yetti position te yett yi kenn ku ci sàggane sab guerre rek maanaam guerre bi mën naa tàbbi géej mooy jëmmi population bi suñu toogee seen kër na duñ gunge ci Ousmane Sonko ci mu dem wuy ji yoon état bi mën na koo tëralee procès ba nu mu ko neex àtte kon ñooñu faaw dañoo war a dem gunge ji ko état bi ko gis mbooloo mi ragale leen ko ndax Abi Jahlin kat loolu la waxoon Abi Jahlin bi nga xam ne génn nañ ngir aar njëggam xurey seen ma ba ñu ne ba ca yoon ba ñu ne waaw léegi Abu Sufyaan da ngeen doon aar seen alal ak seen i cere ak seen i dugub ak seen i suukar ak seen i yére ak seen i mbàjj dëpp leen ngeen ñi mucc naa ci Muhammad akum pexeem Abi Jahlin ni kenn dëpp dañuy dem ba Badar mbooloo mi affiché woowu foofu arab yi gis ni déggu ñëpp doxee ci ragam yaa ngi dégg waaw xam nga moom dèjà jugul woon ngir xeex yaa ngi dégg yéen itam jóg leen ngeen affiché wu ñëpp gis leen yéen ñi nga xam ne ñooy yéen a militant yi position ko mooy ñooñu bu ñu bàyyi seen liggéey du baax léegi nag ba tey avocat bi mooy deuxième position bi avocat stratégie yi ñuy def maanaam mooy tax ñu jàppale nit ñi ndax xale yi bi ñuy manifester ci mbedd avocat yi nag ci salle ba nag ñun dañoo bëgg renvoi boobu ñu demandé bu avocat yi ci salle bi di ko demandé renvoi boobu mën naa bañ am comme moom ñu ngay def li ñuy wax maanaam seen stratégie judiciaire loolu baax nañu koy teg ba tey avocat bi nu jëlee ci français sax stratégie judiciaire lay doon avocat bi lam leen satisfaire leen rek la mooy day demandé renvoi te tey bu ko demandé mënuñ ko bañal force dañ koy accepté beneen ba ci loolu rek mooy ku international la ku ñu reconnaître ci adduna bi la kenn amul droit mu teg ci sa taabal dara nga di ko rejeté mënul ne te bu boobaa ci droit la koy teg te mënu bu dee boo ko teggee ci droit am na relation may na ko mu weeje mboolem si sénégalais bi seen dër nga yàqu kon loolu baax na léegi nag ba ca dolli ko mooy ki nga xam ne mooy nday mbilik mo bi concerné mooy président Ousmane Sonko mooy troisième position bi bu fekkoon ne keroog bi mu génne ci hôpital dafa nekk li loxal naan waa léegi xale jërëtul ngeen dañu wax mooy dafa na koy bis ne bu ma kenn gunge mën ngeen toog seen i kër waaw man nanga ma ke nangam bàyyi dama dem ci àtte ba nanga na wala man defi damaa juum bu waxee noonu rek comme mën naa tàbbi géej ni mu waxee ne maanaam ñun dañuy continuer ci liñ nekkoon dañ ci sax dañuy wujj na ngeen ñu gunge loolu lépp mu continuer di jël ay position di dëggal di wéral kooku yi la nga cay gis la nga cay dégg moom itam bu lam doon war a def bu lam war a def mooy li muy def bu defutoon lii muy def di def neneen mooy ñu koy wanaa ko apprécier discours yi wooteel jàmm nii naa ne bëgg koo ñàddal waa ji mu leen di képp loolu donc lañ bëgg na lànk ba lànk bañ pour ko lànkale jotee wut ak kenn dara defu leen dara bu ñu bëggee jàmm nañu wax ak kii mayee jàmm ñoom joxam nañ Macky Sall moo génne police moo génne gendarmerie moo yilif justice comme na mu ko waxee woon ne man dañu jox xaalis ki terrain comme na mu ko waxee woon dégg nga bu dakkalee loolu rek jàmm na ñooy bu dakkalee loolu bu Ousmane Sonko indiwut jàmm nañ ñu booleeg moom léegi tey ñu teg ko ci bandam effectivement ñu ñëw ci citation directe bi nga xam ni Seydina Omar Touré ex capitaine yónnee na ko Cheikh Yérim Seck ginnaaw bi mu liiree livre am jàpp ni daal Cheikh Yérim Seck daf ko tudd ci livre boobu noonu ci loo xam ne si nii jàpp na ni daal nekkul yoon wala daf ko neexu ko daal ci gàttal tax mu yónnee ki nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck citation directe ba moom war na taxaw ak moom ci tribunal ndax jàpp nga ni mbir moomu dana am suite ci ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré. waaw bu fekkee ne xam nga justice dafa nekk ay chambre yu bëree bëri dafa am chambre yoo xam ne nguur gi moom kiiwu ko nu ñu ko waxee contrôlé bu ko. effectivement yooyu noonu bu ci Seydina Omar Touré yemee dañ koy àtte normal nga si yi fii laa la koy waxee bu indee téeméer juróom-ñeent fukk yëpp nguur gi mënu leen a contrôlé bu ngeen gisee seen changement yu bëri yu ñuy def. di jël koo xam ne sax war a guta mën a àgg Cour suprême di ko yilif ñu daal di koy mu àgg fa gis koo xam ne day nekk doyen ci justice te mënul occuper yenn fonction yi dañoo xam ne mënuñ ko tourner ci ay conviction ak bëgg-bëgg ak waatu ne moom dëgg lay àtte ak yoon ñu mel noonu xam nga duñu avancé léegi nag moom citation directe yi mu jox Cheikh Yérim Seck moom wóor na ma du reculer du dellu gannaaw parce que fi mu teg tànkam xam na ko te la muy def itam dana ci am ñu ko ci dimbali te du mujj fenn te rawatina maanaam Omar Touré moom ci Sénégal moom mooy doom joo xam ne mooy gaa yi naan kenn bëggul képp la kenn bëggul mooy état bi fu lu mu ca dem di ko lijjantee ko dox ko wax maanaam koo xam ne boo tegoo ci yoon sax ñu jaay la doole teg ci sa kaw insiste bokk na ci dafa mu doon liggéey dàq bi jaarul yoon te ba mu demee Cour suprême di ko kalaami faale wuñ ko bokk na ci rek keroog bi muy liggéey ci université boobu nga xam ne moom la Moustapha Baba Guirassy jiite dañoo fex ba dàq ko fa teg na ay pression yu jëlee ko fa est-ce que loolu dëgg la wala yoon waxu ko yoon sollicité wut loolu yi léegi nag moom en tant que Omar Touré su jëlaati citation directe day def li ko war rek en tant que citoyen boo xam ne bu amee lu ko naqari justice bu ñu organisé ma nga ci dëkk mën na fa déposer plainte boo xam ne wala benn citation boo xam ne même bu ñu waxul itam moom def na waree fam wàcc na mooy li may faral di wax moom xam na ne li muy def ni amaana du ci am du am benn satisfaction waaye du tee rek ñun xam nañ def na la waroon def nit nag boo defee la nga waroon def wàcc nga keneen bu defut la mu war a def itam loolu affaire am la voilà ñu ñëw directement rek ci plainte bi nga xam ni Ahmed Khalifa Niass def na ko le président Ousmane Sonko mu mel ni loolu dafa mel ni sax waxoon nga ko fi un jour nga ni Ousmane Sonko na xaaraat yeneen plainte yu gën a bari plainte Ahmed Khalifa Niass bi noo ko gisee ndax jàpp nga ni mën a def Ahmed Khalifa moom Ousmane Sonko dama koy ñaan li wa ci Allahi taala al karim bu mu wax ci jëmmi Ahmed Khalifa ak lu ci aju lenn rek laa regrette te waxoon naa ko mooy keroog bi mu génne ci mois de mars ba dem seeti ko ma ne leen Ousmane Sonko bu doon maay moom
du ma dem ci Ahmed Khalifa Niass du ma dem ci RFM ma dem TFM ndax ñoom li tax jëruñoo dem mooy jëmmet Ahmed Khalifa Niass problème kàddu la am kàddu ñun li ñuy doon ay ndaw xam nañ ne problème kàddu la am sañ naa wax lu ko neex sañ naa def lu ko neex sañ naa wax ci waxin nam ko neex ak sañ naa wax ci ku ko neex ndax dara tënku ko xel mu rafet tënku ko xam-xam bu ñuy jëfee tënku ko démb ba ay waajuram tënkuñu ko dara tënku ko li ko tënk mooy boppam toppam mooy ay bëgg-bëggam rek yaa ngi dégg jamono bi mu fi dalee ci ko Ousmane Sonko di ko wax loolu mu wax ba Ousmane Sonko di ko tont Ousmane Sonko tey jii bu ko neex xam na ko yaa mën a nanga ma delloo la ko n'est-ce pas yaa ngi dégg tey jii bu xëyee ba bay jàppal Ousmane Sonko dal ci kaw Macky Sall daa am lu mu bëggoon Macky Sall da doon doo ko jeeru ngir Macky Sall gestu ko day nee na Ousmane Sonko dinaa ko def citation directe Ousmane Sonko bu ko sawaa jox ko citation directe na ko signé ne ko c'était confirmé ba moo ko ci yoon mu wujj ko baax Ousmane Sonko penalty yi nu mu gën a baree gën a baax comme noonu ko waxee man waxoon naa ko nee naa penalty yi nañ xaaraat yeneen nu mu gën a baree rek gën a baax waaw penalty yi nu mu gën a baree danañ gën a xam ne moom kii ci ñi ngi koy tooñ te kenn bawu ko nag comme kenn bawu ko nag nit ñi danañ xam ne kii ku ñuy tooñ la su boobaa nag nit ñi danañ gën a am taxawaay bu wér ci ne ñii ay nit la ñu wax nit yi système bi képp lañ yor alal wala ñu bëgg alal wala ñu bëgg a lewal loo xam ne moo réew mi ko moom ñu gis ne kii bu dikkee mën naa sensé doxalin boobu képp kuñ jàpp ne bu ñu la recruter nga bokk ci ñi nga xam ne yow yaa ngi faire face avec lui danañ ko def moom ci loolu rek la nekk ak itam bëgg a dugg ci actualité nag waaye Ousmane Sonko xanaa ñàkkut fayda bay wax ak Ahmed Khalifa Ahmed Khalifa moom day kilifa rek waaye man li ma xalaat ci moom bëggoon naa ko wax waaye jaru ko ñu ñëw ci hospitalisation bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko suma ñu gis déclaration ba mu fa def aussi itam muy ni dafa war a indiwaat beneen façon xeex bu bokkul ak concert de casserole ñu gis ni moom dem na sax ba wax ni dañu war a def grève générale ndax jàpp nga ni loolu tey jii bu ko Ousmane Sonko dooroon dina am réussite comme na nga ko amee woon ci concert casserole bi ndax gis nañ ñu ci bëri ñoo xam ne si nii dañuy xëy di dem di daanu seen doole lañ cay am te la ñuy dépassé est-ce que grève générale boobu tamit dana doon luy sotti daal waaw man de leen na xam naa ko mooy déclaration bi def comme question première boobu nga wax mooy déclaration générale bi déclaration bi def keroog ci wàllum suma assistance boobu am na solo daal daa ma am solo man tey jii donc dégg naa soxna soo xam nee na ma yàlla xam na ne gëj na maa lekk gëj na maa naan ba loolu amee lu tàng rek laay naan nee na keroog bi mu defee déclaration ma gis ko nee na ci laa yëg ne man xiif naa dama dem lekk ak mu bari ci ay morom loolu ñoo xam ne bu ma la noonu li mu fi laay fanaan ko déclaration bi damaa defe ne loo ko tax a jóg dëgg ñaar la benn mooy mu xamal gëmal mu communauté internationale bépp ne man nguur gi day am na lu ñu def ci man loo xam ne dinaa leen leeral la ndax ñu di ko def benn rek mooy dañ ko doon def ngir jël sama bakkan waaye sottiwut waaye ginnaaw bi ñu ko defee itam def nañ ngir jël sama bakkan ñun naa dem faju ngir gaaw delloo ma samay passeport ma orienté woon ci beneen clinique boobaa su ma génne dëkk bi du ma mën a génnaat alhamdulilahi rabbil alamin Ousmane Sonko moom comprendre loolu bu xamee itam ne gars yi bii lañ bëggoon stratégie bu lañ ko defoon beneen ba ci loolu gën mooy déclaration bi dafa am solo gën déclaration bu mu mës a def nag ndax situation ndax kii bi mu ko doon defee situation yi ci yi mu ko doon defee moment bi mu ko doon def moom Ousmane Sonko moment la boo xam ne ku ciy def ab déclaration war ngaa wax leneen lu bokkut ak la muy wax waaye loolu répp rek ci xeetu pas-pasam ak détermination man ko cay gis daal ni nga ko ciy gisee mooy koo xam ne yaa ngi sa lalu hôpital tëdd koo xam ne yow actuellement li la dal sax xamagoo li la dal mooy nee nga ña nga yóbbu kii ci réewi tugal ya ña nga yóbbu analyse ci réewi tugal ya bëgg a xam lan moo la dal te téewul yow amaana ñu ñëw ne la da ngay dee amaana ñu ñëw ne la nanga ma la dal loolu lépp faale woo ko yow yaa ngi xalaat de combat bi suñu kanam nga naan mbokk yi combat bi jeexagul kon yow dèjà xalaatoo say problème mënoon na fay nekk di naan waaw gis ngeen li ma dal ndax man damaa ngi dénkaan lu ma dal ñoom la naa ngi ma kenn yëpp mënoon na ko waaye waxul loolu la mu wax rek mooy motiver population bi xamal leen na leen guerre bi day daanaka jeex na waaye li ci des nag moo gën a metti li ci des moo gën a metti xamal leen na itam ne leen moytu leen di def loo xam ne dañ leen ci mën a jàpp te loolu bu ngeen ko defee ginnaaw bi du leen jural dara xamal leen ne bàyyi leen wax ju saw ji ngeen dëkkee mooy nekk naan kii da ko waroon a jege kii daa waroon a naan ñi kii ay défiant lañ ay affaire défiant yooyu ñun suñu mbir waru ñun toog sax di ko man wax naa ko fii ci benn déclaration ma ne leen Birame Souleye Diop Abass Fall ak keneen ki ñi ci des ñi ko wër rek Bassirou Diomaye Faye ak El Hadj Malick Ndiaye ñoom ñëpp man de su ma leen doon xelal même Ousmane Sonko day wuy ji sax ñoom dañuy toog seen i kër ndax ñoom lañ leen di doyee du accompagner Ousmane Sonko xam nga loolu ñun kenn doyewuñ leen ko xoolal keroog suur bi mu nekk ci salle ba moo ko Adji Sarr xoolal El Malick Ndiaye information ni mu ko doon tasaare sëñ bi loolu lu ko gën amul taxawaay boobu mënut a am taxawaay bu ko ëpp ci Ousmane Sonko man El Malick Ndiaye xam naa ko toog na maa moom mu toog ak Ousmane Sonko fonk ki mu ko fonk daa mel di gën a sëriñ ak taalibe Birame Souleye Diop wax di gis ngeen ko li mu wax benn bis ba ko gaanu ngeen seen leader da ngeen mel seen sëriñ mën a nangu nañ doon seen taalibe Bassirou Diomaye Faye moom gis nga ba ci li gënee bari keroog taxaw ci télé yi fu ne taxaw na fa défendre Ousmane Sonko kon yooyu wax la yoo xam ne ñu koy wax seen niveau d'intelligence dafa suufee nit nag ab général nag mënut a ñàkk ay liet naa bëgg a tàqal nit ak ñi nga xam ne démb la leen amoon ànd naak ñoom fande ànd naak ñoom diña ànd naak ñoom xiif projet bi ak si kenn ku ne bëgg cee bokk ndax neex naa bokk nga bëgg koo jax sag ñooñu bu dee borom xel moom du ko nangu
benn bi sama yonte boo gisee mu fonkoon Bilaal lu jóg mu ne Bilaal lu jóg mu ne Bilaal dafa xam ne maag Bilaal day yamru sahran aw sahraani min samanin maa kaana ibtu bilaadin saaka min kalim nee na daal maag Bilaal daanañ am 2 mois yoo xam ne li ñuy lekk di ko dundee man ak moom nee na wallaay lancé boo ko defoon ci poqtaanum Bilaal nee na du feeñ kon tuuti dañ daan mos koo kii nag bu ànd ak moom ci situation yi ba xëy mbir mi doon dara nga gëmal ko ne ko Bilaal féetiwul a fenn loolu da nga wax waaye du ko jàpp ku bëgg gëmal Ousmane Sonko ne ko Birame Souleye Diop féetiwul a fenn gis nga ko moom ña mu dégg ñuy wax loolu femm na leen xamal na li ngeen di wax du dëgg xamu leen ci dara réer dëgg taxawaayu ñooñu mooy taxaw di wax loolu ci ñoom kon Birame Souleye Diop ak président ak Bassirou Diomaye Faye ñun patriote ñun ñu ngi leen di soutenir dafa de seen doxee nag El Malick Ndiaye yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na ko yàlla génn ñun soxla nañ ko ndax vraiment niveau communication bi mu am ak patriote ak niveau intellectuel niveau d'intelligence bi mu am di jàppale Sénégal di jàppale patriote di dalal seen xel kooku ñu ngi koy ñaanal mu génn ci jàmm ak salaam ci situation yi mu nekk te bu génnee rek mu gën a bàyyi xel ci waxee projet rek gën a taxaw ci daal publication yi yooyu rek am na solo waaw léegi nag bu dee comme li nga wax laaj ci maanaam mbirum la 30 du loolu nga wax la 30 Ahmed Tasrif li ma la ci xamal mooy loo xam ne rek danañ ko weesu ci kàttanu yàlla du doon problème ndax jàppoo nit la fi amoon muy maanaam yoon bii laay jaar doo fi jaar nii ngay jaar ndax jàpp kay loolu mën naa amat ndax gouvernement day jàpp ne bu Sonko toogee ne nan fu ma neex laay jaar dafa leen lancé défi faaw ñu dañ koy defaat ñu koy defaat loolu la indi ndax dañuy bëgg defaat ko mu réussir ñu xam ne ñu loi xaw ma lan kenn féetu kanam kenn féetu ko kaw force restera à la loi yooyu la ñuy imposé yooyu mooy nekk seen tête ba duñ bàyyee mu jàll te gouvernance gouvernement du noonu gouvernement parfois da nga gis soo xam da nga xam ne lii mooy sax yoon lii mooy sax li nga bëgg waaye da nga gis ne lii boo ko indee day indiwaat yeneen conséquences ci kanam nga sëgg ngir loolu fas anhum waxul salaamun fa sawfa ta'lamun yàlla dafa ne ko gars yi jéggal leen te booy wax nga wax jàmm après ñoom conséquences ci seen kaw lay këpp état lii la daa war doxee noonu waaye yow daal bëgg nga nit ki parfois am na doole jox jàpp nga ne mi ngi lay méng doole jox nga ne boo ko bàyyee mu jàll daf lay màngal te ñoom xam nañ ne moom sa waay wax dëgg yàlla mosu ñëw séq ak moom combat bu ñu réussir moom ñaari at a ngi ak moom len dong lañ bëgg jom mooy yàq kayitam ba du nekk candidat ñaari at a ngi len dong lañ bëgg jom mooy am pression ko dama leen laaj ndax ñaari at yi ñoom loolu 2 mars ba 2 mars am na ñaari at ba tey réussir ko kon nañ xam ne li ngay fexe yow jàmm mënoo ko ci am mënoo ci am ak dal rawatina boo ko wutee bëggee wala nga bëgg ko dem ba bam loolu ne yaa ngi koy waajam wala am nga ko naka la nit ñuy doxee nañ xalaat ay borom xel lañ ay borom xam-xam lañ te yaakaar naa Sénégal kenn wuru leen ko gën a bëgg loolu daal maa ngi leen di xam ne du loo xam ne luy jàll la man la loo xam ne lu leen di satisfaire wala lu leen di amal benn njëriñ coow képp la fi yokk te dëkk bi kat tiit naa ci de te kuy wax na nga wax loo xam dana war tiit naa ci daal ñu ñëw ci Waly Diouf Bodiang bi nga xam ne téye woon nañ ko moment bi ñu libéré ko waaye takkal ko li nga xam ne mooy bracelet électronique muy lu doy waar loo xam ni ñu ngi koy doog a gis ñun sa gis-gis ci loolu lu mu doon gis loolu ma bu doon maay Waly Diouf bracelet électronique la dul takk maanaam bu dee dangeen may sira balal ma ci kaso bi ma toog parce que Waly Diouf defut waxut lu tax waa jële nañu rey Ousmane Sonko ay waa jële kooku lu ñuy xaar jox ko bracelet électronique bi ngay wax moom moo gën a garaaw ay wax di c'est-à-dire mii réew daal sëñ bi maanaam mi ngi bëgg a tàbbi géej daal vraiment Waly Diouf lan la wax ak lu mu def te wax na la noonu sama rakk bu ma bokkoon lépp ci la faatoo ci seen grenade lacrymogène yooyu am na kooku ba Bilal Diatta laa ko jaawale Bilal Diatta rek Bilal Diatta waaw léegi Waly Diouf ñoom li ñu koy toppee du loo xam ne war a maanaam daal mbir la moo xam ne man si nu ma fësa na ma kaw lan la leen def bañ na dañ koy takkal bracelet électronique boobu parce que nee nañ wala dafa nekk sous contrôle judiciaire wala dañoo bëgg fu mu nekk ñun ñu xam ci lu mu nekk wala dañoo bëgg daal koo xam ne am prisonnier la boo xam daal libéré na nii si jëmm waaye libérut nii daal ci emprisonnement bi li ko yóbbee nag mooy bokk Pastef moom bokk ko ci maanaam délit la bokk Pastef encore une fois itam crime la bokk Pastef ku ko def waxtu wu ne à tout moment man mën nañ laa fekk ci sa lal ngay nelaw ñu yore na de prison képp ko ne Pastef boo tëddee ci sa lal di nelaw itam na nga jàpp ne suba moom mën ngaa fanaan prison parce que loolu moom délit la fi crime la encore une fois ci mim réew interview bi nga xam ne président def na ko ci Express lu jëm ci mbirum 3e candidature mu ne moom constitution aayewu ko mu def li nga xam ne moom mooy 3e candidature sa gis-gis ci loolu ndax jàppoo ni moom pour le moment jamono ji parewul pour imposer li nga xam ne moom mooy 3e candidature waaw mu ne candidature mu ne constitution aayewu ko mu doon candidature Macky Sall daal ay waxam xam naa ne Macky Sall est-ce que actuellement nii est-ce que Macky Sall actuellement nii Macky Sall ma ngeen xamoon la day na waar Macky Sall kilifa gu toll ni moom Macky Sall dara nga ji ko yàlla ji Macky Sall Amadou Sall ci sawet magam jëmm Macky Sall yow say doom ci sawet yow Macky Sall yow Marème Faye ci sawet nga taxaw di wax lii ak la nga waxoon nag loolu Macky Sall war na ko def
daa xamul ne ay élection lu muy tudd élection carte bi ñuy jël di ko defar ci urne lu ñu koy waxee voix bu ñu wax ne voix lañ koy wax de diw am na 50 voix diw am na 30 voix diw am na 20 voix loolu la ñuy wax voix mooy kaddu googu moom moo ko wax bind ko moo ne man mënatumaa nekk candidat bi mooy sama dernier mandat effectivement léegi wax jooju noonu nam ko mooy li sax ci constitution léegi nag loolu waxee boppam la ak bëgg-bëggam ñu ko fi xaar suñ constitution Macky Sall du ko jalgati ñu di ko fekkee Macky Sall daal bu ma nee rey réew mépp ba des tabax yi ba desee tabax yi ak néegi ak takk der yi boobaa mu gouverner leen waaye duñ ko bàyyi mu ñuy gouverner ci wax yooyu nee na loi tëréwu ko kon dèjà kon moom nee nañu woon constitution mooy dogal kon dogal constitution kon amatul njëriñ wala kon jàll na amaana kon lam jàppoon ne Abdoulaye Wade defaloon na ko jox leen ay carte jox leen ay kër akub xaalis bu ko defaatee jàll loolu la gëm moo ko waxoon de Macky Sall moo na xel kër ak xaalis lañ leen jox loolu la leen bëgg a joxaat kon ngeen ñu war a jël ko candidature am waaye ñun Sénégal ñu ko fi xaar Macky Sall candidature am bii ak yite ñu 2024 wax naa ko waxate ko Macky Sall 2024 mois d' avril kañi yow avril bi mooy sa dernière fête bay boobu loo ci xam defal loo ci mën waxal waaw dootoo ko feete parce que da ngaa jeexal te ñun Sénégalais yi duñ la bàyyi nga di ko feete ndax boo ko feetee di buur ñu di jaam xam nga ne ñun duñ doon say jaam ndax dara luy tax ñu war a doon say jaam dañ koo xamut dara waaw est-ce que waxam jooju du dànkaafu tamit waaw Macky Sall moom conseil constitutionnel non dànkaafu conseil constitutionnel moom taxuñ koy wax xam nga ñu ko tax di wax tubaab yi dong lay wax waaye conseil constitutionnel moom la wax rek ginnaaw ne Abdoulaye Wade moo doon jox kër ak xaalis ñu defal ko na joxe kër ak xaalis comme na mu ko xamee rek loolu ñun taxuñ koy wax de ñun ñoo ko tax di wax waaye ñun daal ñun la bokkul réew mi ñooy fal nooy folle na ñëw fii mu làkk ñu olof yi leer nañ bokk naa na ko wax rek loo xam ne rek Ousmane Sonko ñeme na koo wax man mi sax ñeme naa koo wax ñëpp ñeme ko wax te moom mënu koo wax te moom moo yor xaalis kon président lu ko tey ñeme wax xam ne la ko cay fekk na ko wax ñu jeexale ko rek ci ñaari question yu mujj yi ñu ñëw ci sortie bi nga xam ni Adji Sarr defati na ko ci jamono bi di wax ni maanaam comme que mënuñu ko àtte mook Ousmane Sonko est-ce que état bu Sénégal warut a négocier ak Ousmane Sonko teg mbir yi ci suuf sa gis-gis ci waxam jooju sëñ bi lu mu doon loolu Adji Sarr waxut keneen ay wax groupe ba nga xam ne ñoo nekkoon ca loolee di lijjanti ay seen problème ak Ousmane Sonko ñoom état bi appuyé na leen ci ram man nag appuyé na leen ci alalam appuyé leen ci ay forces de l'ordre appuyé leen ci ay combattants yoo xam ne maanaam dañoo war seen làmmiñ bataille médiatique et cetera ak journaux yëpp waaye loolee état bi dafa dem ba xam ne lii mënu koo satisfaire ci li mu bëgg ci gàllankoor troisième mandat bu sawaay mu daal di ko fii bàyyi daal di mu def ko takkum ñaareel mooy dossier diffamation Mame Mbaye Niang ba léegi nag aaw ba ci boppam daa gis na moom jëratul ay àqam ak yelleefam aaw baa toog di wax na man da ngeen may yor wala nga fase ma ñibbi sama kër baay waaw mooy procès bi Adji Sarr ba rek léegi nag ab aaw moom xam nga day fiiraa ngee leen dugg ñuy wax di wax loo Adji Sarr te état bi moom gis na ne aaw moom mënul booram aaw bi jongeetul aaw bi la ma bëggoon mënu ko aaw bi et cetera te ñaareel moom amaana moom an ko fena ñaareel bi itam del xool gis nga bu sodi la 30 bu weesoo te kiiwut gaa yi takkim ñetteel moom yéeme na di waaw dañuy takkim ñetteel de doy na waar ñu ñëw ci jeexale ko ci Dame Mbodj gis nañ tentative de liquidation lañ ko mën a wax ay tiir yoo xam ni ginnaaw ba émission bu mu defoon di ñibbi amal nañ ko ci kaw otoom muy bal yu bëree bëri yoo xam ne dóor nañ ko ci kaw otoom di loo xam ne ñun mosuñ ko gis fii ci koo xam ni dafay toog di wax ay position ak gis-gisam ci li nga xam ne moom moo di réew bi sa gis-gis ci mbir moomu lu mu doon ci mbir mi rek mooy loolu lépp ñaari option lañ ci am benn option bi moom mooy lañ ko def noonee maanaam ray nañ nit te agguñu ak moom foofee kon day mel ne moom ak dundam moom yàllaa ko jeexlul rek ba maata diri nafsun maata dàkk si waxat dañ bàyyi àdduna tamut dee ma jotagut kon buy sant na sant yàlla kon luy tax mu dee moom def nañu ko léegi nag lañ ci jubloon mooy benn mooy mooy moom bu faatoo itam dootul wax kenn dootul waxat lu mu dégg ñu réussir benn point beneen bi ci des mooy même bu réussirut ñeneen ñiy wax mooy su ndax man bis boobu téléphone fu ne jotee naa ko ay WhatsApp appel normal kilifa gu ne waaw léegi bul doxante guddi bul demate émission ma leen dem ba mu neex ma waaye dem ba mu neex ma demulee ñoom ñu réussir liñ bëgg c'est-à-dire mooy toog loolu nit ñi ba kenn dootu waxati dem leen ba mu neex leen sëñ bi nit maanaam laa yastaaxiruuna saa'atan wala yastaqdimuun nit du dee sa deem jotul de te ku sag dee jot itam foo mën a nekk dee dana la fekk banoo xam ba dane dee loo xam ne la genn rek la waaw fa man lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi min ku deewut ngir jaasi itam leneen moo lay rey képp dégg nga tafarraqatil asbaabu wal mawtu waahidu nee na façon dee yi ma wute waaye dee genn rek la nee na ki fetal rey ak ki aw nag mbëkk mu dee ak ki taaba ci ten dee nañ képp la ñuy wax waaw te dañoo dee képp wu dee wuuti wut yi dara dee dong la léegi nag ñoom
la ca des mooy 6-6 ay waa jële 6-6 actuellement nii Dame Mbodj joxe na joxe na dimbali na leen ci enquête nee na caméra de surveillance jël na leen xam nañu leen te moom xam naa leen kon léegi bu fekkoon dëkk bu normal justice bi di dox normal la na gën a si ñoom ñu ngi ci prison bi waaye amul benn avancé boo gis ci dossier boobu dina mujj fenn ne ko jiitu woon rek képp waaye nag wax moom obligation la dafay plainte itam obligation la malgré doo am satisfaction bi la tax de plainte waaye def ko rek ñëpp xam ne yow la nga war a def nga ko wàcc nga ndax boo ko defut ñoom ñooy taxaw ne plainte wut comme nag plainte wut bu mu fi nekk di wax léegi nag comme plainte na déggoo coow jib ñoom nag war nañoo gëm yàlla de tentative bu ne def nañ ko ci fii mim réew te amul benn boo xam ne satisfaire na leen amul benn bu leen satisfaire léegi nag Dame Mbodj moom bu mu na wéy di wax xalaatam Sénégal soxla na xalaatam lool ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi daan wax di ànd ak moom di wax itam bu waxee ñu wax bu waxulee ñuy wax ñooñu itam nañu wéy di wax ndax wax kat moo tax réew mi egg si fii su ñëpp noppi woon na mi kenn waxatul waxtu wi ñoom ñi am nañ liñ bëgg bu yàgg bu ñu am président woon Sonko waxtu wi xëy na déggul fenn lu koy baj ak bañ waaw loolu may wax jërëjëf sëñ Modou xam naa kon dañ lay bàyyi rek bu dee am nga loo xam ne bëgg nga ko wax te laajuñ la ko nga jaalale ko bu ko defee ñu jaaree foofu tëj waxtaan wi joxe dig daje ci beneen jotaay incha allah li may tëjee rek mooy élection yi muy la 30 minutes jëm rek incha allah gars yi liñ doon wax ne maanaam nañ def ci 45 département yi benn fa manifestation loolu jëru ko loolu da leen di bi mi woote bari bi dafa bari mois d'avril bi ñu woote jëru ko yooyu dafa bari mooy am benn combat rek muy Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko ak bokkam moom mooy bokk Karim Wade Khalifa Sall ak ñàkk bokkam mooy seen ñàkk bokk ñoom kon nañ am benn combat mooy nañu jël xeex bi jëmale ko ci moom mooy lu ko jox liberté rek lu ko jox maanaam mu bokk ci élection yi lu ko jox maanaam mu am jàmm lu ko jox mu am salaam lu ko jox maanaam jëm justice bi xam ne fii Sénégal dañoo weesu nag foo xam ne président day dañ ca kaw ne justice atte leen ma diw tëjal leen ma ko diw fexe na bu mu bokk ci élection yi loolu mooy wax ji mooy la 30 nañ mobilisé wu ñun ñëpp doon benn say takkoo doon benn fexe ba gunge ko ba maanaam mu ñibbi ci jàmm ak salaam ñibbi te kenn du ko teg yenn daan dara duñ ko def luy dox mu mën a ñàkk bokk ci élection yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Modou am nañ